ñu tëje sunu kàddu rek ci li xew ci réew mi ndax réew mi dafa gàkk am Sénégal bu doon oto dafa paan te médecin yi ko war a faj ñaar lañu mooy ñuy def politique ak sëriñ si. Alaaji Abdou Aziz yàlla nañu yàlla yokk leeram maam Abdou daan na wax ni ki feebar yaakaar médecin bu ko war a faj mu sol dàllam dem ba ca médecin ba ñu ne ko médecin bi la war a faj moom it dafa feebar kooku nu muy def foofu la réew mi toll. ndax la Ibrahima ibnu Adham daan wax ni bokk na ci li alak jullit yi mooy araftal xaq dañu xam dëgg te nanguwuñ ko topp dañu xam dëgg te nanguwuñ ko topp ndax réew mi day doxe ci ñaari wàll ñu ni bii alxuraan la ñii alxuraan la ñuy wax bu dee sëriñ si ñoom alxuraan la ñuy wax aaya yi la ñuy wax aaya yi moom paan na bu dee politiciens yi ñu ne constitution bi la ñuy wax constitution bi paan na léegi kon fu ñu jëm loolu question la dama koy laajte. Cheikh Hadji Abdou yal na yàlla fayal ñu ko daan na wax ni kunu xawaamina bil qisti suadaan lillahi walaw ala anfusikum awil walidayni awil aqrabin mu ni na ñépp tegu ci dëgg mu ni dëgg googu nag bu dee ci sa kaw jege ñaale bu ñuy wax waajur la dal na tegu ci kawam bu dee yow sa bopp yow la dal bu dee dëgg yow président de la république la dal wala yow sëriñ bi la dal wala yow xalifa bi la dal wala yow citoyen bi la dal dëgg bi bu mu am exceptionnel na tegu sa kaw muy nag ñaar rek a am nag in yakunu aniyan aw faqiran fallahu awle bihima bu fekkee da nga yaakaar ni nit soo ko waxee dëgg la daan jóge ci moom ci alal du ñëw ci yow nee na kooku yàllaa ko ëppale parce que wallahu aniyul alim kon wax ko dëgg ki te deseeg yàlla ñaare bi tamit mooy jàmm mënul am fii ak dëgg yàlla gi saxul gis nga jàmm ñépp a bëgg jàmm wallahi alazim koo gis bëgg na jàmm fitna kenn bëgg ko yàlla nañu ci yàlla musal te yàlla wax nañu wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa wa alamu anna allaha sadidul iqaabi bari na ku ñu yàqal alalam ci événement yi xew te yoonam nekkul ci coow li xamul sax li xew bari na ku ñu faat bakkenam te xamul sax li xew parce que lu tax mooy ay du yam ci bopp boroom kon ñun réew mi ñépp ñoo war a taxawaat jéem a saxal dëgg ndax dëgg moom du réer te benn dëgg moo am alxaqu laa yatabaddalu dëgg du soppeeku dëgg du verte tey suba mu ñuul dëgg la ki am dëgg nag ñi ko war a jox dëgg nañu ko jox dëggam ñépp yam ci ki ñu war a wax dëgg ñi ko war a wax dëgg nañu ko wax dëgg ñépp yam ci ñépp noppalu loolu rek moo fi nekk leneen nekku fi waaw te Cheikh Hadji Abdou yal na yàlla fayal ñu ko mooy dafa am méthode bu mu doon doxe moom waaw donte nag ñëpp yemuñu ku yemale ñëpp yaa ngi bëgg a yemale lu yàlla yemalewul waaye jàngat la jàngale la parce que yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam yemul ak kenn waaye yàlla dañuy roy leen ko ci lañ ko mën a roy maanaam réew day toll foo xam ni su kaddu waree jóg ñi ko war a yëkkati nañu ko yëkkati te yàlla tax waaw parce que man damay wax ni mosuma d'accord ci ñu ni kilifa gi warul yëkkati kaddu parce que bu yëkkatee kaddu ñu saaga ko
loolu man mosuma ci d'accord ndax lu tax mooy alxuraanul karim bii ñuy jàng subaak ngoon guddeeg bëccëg bés bu jot ku ko jàng rek ba baqara ba fatiha ba minal jinnati wa naasi daa tudd aaya ñu saaga yenent bi ne maam Abdul Aziz ne danaan yëkkati kàddoom te kenn du ko saaga ne nit su yëkkatee kàddu ñu saaga ko ne dafa am fu kàddu ga jëm te waa réew mi bëgguñu foofu waaw ne na kunu qawaamina waaw bil qisti shuhadaan lillahi waaw ne loolu actuellement moo amul moo tax ni ñuy saaga ñu leen di saaga kon yal na yàlla xettali Sénégal waaw ku nekk da ci ñaan yàlla de bàyyi yàlla ak Sénégal te ñaan yàlla moom mi nga xam ni ñu beneen bi tamit la responsabilité est partagée xam nga léeg-léeg ñun ñëpp ñu ŋàññi suñu njiit yi mais yenent bi dafa wax loo xamante ni dafa leer naañ yenent bi nee na gis nga peuple bu nekk nañu mel ci mbon nañu mel ci ñaaw téef noonee la ñuy am njiit bu bonee noonu loolu il faut ñu bàyyi ci xel mais ñun Sénégalais yi ñun ñoo gën a dëng ñëpp secteur boo dem ci Sénégal laa wax secteur boo dem administration tout dara leeru ci njuuj njaaj teg naqar sénégalais bi ñii coupé ndox di coupé ñii coupé courant di coupé boo demee hôpital yi kenn du faju boo amul xaalis ku la jaay mbir trian la jël suufu jàmbur ëpp nit doole yooyu moo nekk ci réew mi njaaloo bu dul dakk foo dem ci réew mi ñu ngi ubbi ay kër di ko luye xale yi di mooy yàlla guddeeg bëccëg suba ak ngoon jaay sàngara bi carte bi léegi ñépp ay carte ñépp a koy def léegi nag faawu nag yàlla moom it mbugal bi mu ñu war a mbugal rek mooy mu teg ñu buur boo xam ne dafay tegu suñu bopp yi di ñu teg lu metti te duñ ci mën dara kon nag ñun ñëpp ñooy ànd tuub dellu ci yàlla nañu yàlla jéggal su ko defee suñu borom subhaanahu wa taala moom yërmande mu wàcce ko ci ñun bu ñu jubee rek yàlla tànnal ñu njiit bu jub assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.